atasa koo xam ne dafa tisli fii salaatihi ci ak julleem fala yastaxil bu mu soxla wa bilhamdi ci wax alhamdulillahi rabbil alamin koo xam ne dafa tisli ci biir julli gi kooku du wax alhamdulillahi rabbil alamin waaw xam nga bu doon julliwut moom bu dee dafa tisli day wax alhamdulillahi rabbil alamin waaye bu dee ma nga ci biir julli ga nag moom daal di tisli moom boobu baa day noppi rek continuer ak julleem. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu baal te jéggal ñu te nangul ñu di amaan mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen darsu téere bi ñu nekkoon di téereb al imaamul axdari mu telloon ci wax ci wàllu julli ak njuumte ya ca mën a xew ku ca dolli wala mu yokk ca ci kaw njuumte suñ bind bee jàll nag mu waxoon la ci wàllu ku reetaan ci julleek koo xam ne dafa déglu ku doon wax ci biir julli lu mel ni kuy xibaar ak yu demee noonu lan mooy àtte ba tey nag muy tàmbalee ci waman qaama ku taxaw min rakkaatay ni tukkee ci ñaari rakka xablal juloo si njëkk muy toog fa in tazakkara neem fàttaliku na ko xabla ay yufaariqal arda njëkk muy teqaliko ak suuf sax bi yadayhi ci ñaari loxoom war kubatayhi ak ñaari bëti woomam rajaxana dellu ilal juloo si jëm ca toog te wala sujjóota déet ab sujjóot alayhi di ko war mu ne koo xam ne dafa julli am ñaari rakkaa mu waroon a toog daat koy fàtte nag jóg waaye ba mu jógee laata muy teqaliko ak suuf sax maanaam laataa ñaari loxoom ak ñaari bëti woomam di teqaliko ak suuf sax fàttaliku na ne dafa war a toog kon bu boobaa day dem daal di toog waaye nag du jóg taxaw maanaam du yeggale taxaw ba te it dañ koy digal mu sujjóot déedéet duñ ko digal mu sujjóot maanaam du sujjóotante ndax lim def dafa woyof kon ñu baamu ko kii dafa am ñaari rakka dafa doon julli masalan tisbaar am ñaari rakka waroon a toog taaye mu fàtte ko nag ba commencé jóg waaye jógagul nag dafa commencé jóg rek waaw nga xam ne daal boo xoolee ay loxoom ak bëtiwoom moom ñoom ñaar ñëpp moom teqali kooguñ ak suuf sax waaw mën naa am bëtiwoom yi jóg na waaye loxo yi jógut mu fàttali ko ne moom kat wërta jóg ndax ñaar rakkalaam dafa war a toog kon boo dañ naan ko demal nga toogaat rek waaw waaye lim lay wax nii mooy jotagut a jóg waaw dafa commencé jóg rek fàttali ko ne moom wërta jóg kon day dem toog waaw day dellu daal di toog te it du su jotante maanaam noonu lay continuer rek bu sëlmalee mu jeex waaw ndax lim def dafa woyof du jar mu cay su jotante kon nga jàpp lim la wax bu baax a baax wa in faaraqaha bu dee ne dafa teqalikook suuf sa nag moom tamaada kon na wéy walam yarji te du dellu wa sajadati mu sujjóot xabla salaami njëkk muy sëlmal nee na nag bu dee ne moom dafa am ñaari rakka waroon a toog daat koy fàtte jóg te laata muy fàttaliku ne moom daa waroon a toog fekk na ñaari loxoom ak ñaari bëtiwoomam teqali kook suuf sax waaw kon bu boobaa kon day continuer waaw nga xam ne kon bu boobaa daal taxaw la gën a jege ci toog bokkut ak lam la njëkkoon wax moom dafa commencé jóg rek nga xam ne jóg toog la gën a jege ci taxaw kon bu dañ naan ko demal nga toog waaye dafa am ñaar rakka waroon a toog fàtte ko nag jóg ba mu jógee
ba ñaari bëtiwoo moom teqalikoo ak suuf ñaari loxoom yam tegoon ci suuf it teqalikoo ak suuf kon mu doog a fàttaliku ne moom day wërta woon a jóg dafa waroon a toog kon boo dañ naan ko continuer sa jóg googee maanaam continuer sa taxaw googee nga dem waaw waaye nag boo paree da nga sujjóot ba xabla salaam njëkk ngay sëlmal waaw da ngay sujjóot xabla salaam ndax li tax ngay sujjóot xabla salaam mooy dangaa wàññi waaw dangaa wàññi mooy ba nga amee ñaar rakkaa dangaa waroon a toog taaye te toogoo fa mu masalan kon dafa doon julli tisbaar ba tey mu am ñaar rakkaa waroon a toog mu fàtte ko nag ba jóg ba mu jógee fàttaliku ne man kat bi ma amee ñaar rakkaa dama waroon a toog waaye xas na ba jóg kon boo dañ naan ko bul delluwaat di toog déedéet continuer sa julli gi ba mu jeex laataa ngay sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot muy xabla salaam ndax la nga ñaar taay ya nga waroon def te defoo ko maanaam taay ba nga waroon a def te defoo ko bu doon ne nag moom lam la njëkkoon a wax dafa commencé jóg rek nga xam ne jógagut bu baax kon day dellu toog bu dee nag moom dafa jóg ba taxaw moom wala jóg na moom ba ñaari bëtiwoom ak ñaari loxoom teqli kook suuf sa kon baa day continuer daal di sujjóot xabla salaam njëkk muy sëlmal wa in rajaxa neem dafa dellu ba'dal mufaaraxati ca gannaaw teqalikoo ak suuf sa wa ba'dal xiyaami ak ca gannaaw taxaw ba saahiyan di aji jum aw aamidan wala muy aji tay ko saxat wér na salaatuhu julleem ga wa sajada ne na sujjóot ba'da salaam njëkk muy sëlmal waaw xam nga daf laa waxoon ne bu dee xas nga ba jóg moom jërutul ngay ñëwaat ngir taaye boo fàttee déedéet na nga continuer rek waaw da nga continuer rek daal di sujjóot njëkk ngay sëlmal nee na nag bu dee ne dangaa jóg ba taxaw ñu ne la woon na nga continuer yow nag continuer woo dangaa demaat toog waaw loolu lépp ci nit ñi loolu la ñuy def maanaam bu ñu fàttee dara dañuy dem defi ji ko masalan da doon julli tisbaar am ñaar rakkaa waroon a toog fàtte ko nag ba jóg ñu ne ko woon jëru ngay delluwaat mën ngaa dem continuer si julli gi waaye moom nag defut loolu dafa dem delluwaat toog daal di taaye jógaat waaw nee na moo xam loolee mu def dafa juum moo xam moo ko tey delluwaat julli ga moom wér na waaye dana sujjóot ba'da salaam ndax dafa yokk waaw jóg boobee mu jóg taxaw ñëwaat loolu ab yokk la waaw xam nga dañ ne ko woon rek bu dee xas nga ba jóg taxaw moom continuer te jàpp ne wàññi nga ab taaye bu defee nag boo demee ba war a sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot waaye moom nag ba mu jógee ba taxaw continuer wul dafa ñëwaat toog waaw kon bu boobaa boo sëlmalee ngay sujjóot ñaari sujjóot ndax bu boobaa dangaa yokk mooy dem ba nga dem maanaam taxaw ba nga taxaw ca maanaam taxaw ba nga def ñëwaat toog loolu ab yokk la waaw waman nafaxa ku wal fii salaatihi ci ak julleem saahiyan di aji juum sajada na sujjóot ba'da salaam gannaaw ba mu sëlmale wa in kaana amidan bu dee na moo ko tay nag batalat salaatuhu julleem nga yàqu na nee na koo xam ne dafa wal ci biir julli waaw ëf nii nga wal ak sa gimiñ ci julli waxu nag nooyi goo xam ne nooyi gu xumb la déedéet wal ak gimiñ wal moom gimiñ moo koy def waaw te boobu fekk na dafa juum kon boo day sujjóot ba'da salaam ndax dafa yokk waaw bu dee ne nag moom daf koo tey mooy wal googe mu wal moo ko tey kon bu boobaa julleem nga yàqu na waaw fi mu doon tey boo doon julli rek dara taxaw sa kaw nga ne ko ëf maanaam wal ko fi mu doon nii dañuy jàpp ne bu dee da nga koo fàtte waaw nga xam dangaa juum daal dañuy jàpp ne kon dangaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam gannaaw boo sëlmale bu dee ne nag wal googee nga def yow yaa ko tey kon bu boobaa dangay maanaa sa julli ga day yàqu wa man atasa mu ne ku tisli fii salaatihi ci julleem nga falaa yastaxil bu mu soxla wa bilhamdi ci wax alhamdulillahi rabbil alamin mu ne koo xam ne dafa tisli ci biir julli kooku bu mu wax alhamdulillahi rabbil alamin
waaw xam nga bu doon du ci biir julli moom day wax alhamdulilahi rabbil alamin waaye bu dee ci biir julli moom kenn sant ko ko waaw bu tislee ci biir julli it day noppi rek continuer ak julli kon ku tisli ci julli ci biir julli loolu mooy ab àtteem bu mu wax alhamdulilahi rabbil alamin waaw na continuer ak julleem rek mel ni ku tisli wut te wala yaruddu bu mu delloo ala man ca nga xam ne sammatoo ndokkeel na ko waaw boo tisli woon benn waay dégg la ne la yarhamukallah yawit bul dem naan ko yaxfirullaahu lii wa lakum wala yaxfirullaahu lakum wala yahdikumullaahu wa yuslihu baalakum maanaam daal bul ko ndokkeel waaw wala sax nga dégg ku tisli nga ne ko yarhamukallah waaw yarhamukallah ba teyit loolu duñ la ko may xam nga bu doon du ci biir julli moom mi tisli danaan alhamdulilahi rabbil alamin yow mi ko dégg mu tisli ba pare wax alhamdulilahi rabbil alamin nga ne ko yarhamukallah waaw léegi nag bu doon ci biir julli la daf laa bëgg a wax ne bu doon ci biir julli la moom mi tisli bu mu wax dara bu mu wax alhamdulilahi rabbil alamin yow mi ko dégg it mu tisli moo xam wax na alhamdulilahi rabbil alamin moo xam waxu ko yow bul ko wax yarhamukallah bul ko wax dara yow it waaw noppi rek moo tax mu naan wala yusamitu atisan du saña ndokkeel aji tisli fayin xamida neem sant na nag allah yàlla fala say di dara xale di ko war waaw kon kuy julli bu tislee warta wax alhamdulilahi rabbil alamin bu ko waxee ku ko dégg it waroo ko wax yarhamukallah waaw ku ne ko yarhamukallah it moom it dafa war a noppi waaye bu mu ko delloowaat moom it naan ko yaxfirullahu lii wa lakum waaw nee na nag bu doon moom dafa tisli ba pare wax alhamdulilahi rabbil alamin te moom ma ngi ci biir julli ki xam nga loolu kenn sant ko waaw moom mi ngi julli nekk ca biir julli ga daal di tisli ba pare wax alhamdulilahi rabbil alamin nee na it bu boobaa kon dara waru ko maanaam julli ga du yàqu te du ko sujjootantale te du ca nekk di sujjootante waaw waaye nag lam def it kenn santu ko maanaam lañ ko santoon mooy boo tislee daal jërul ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin na nga noppi rek waaw waaye bu waxoon alhamdulilahi rabbil alamin dara nekk ca bu ko waxee it yow nga dégg ko bul ko wax dara bul ko ne yarhamukallah bul ko wax dara waman tasaa aba koo xam ne dafa belbeli fi salaati ci julli ga saddana sakk muy mëdd rek faaxu gémmiñam nee na koo xam ne dafa belbeli mooy di wal nii maanaam ngelaw di génn ci sa gémmiñ màndargay coona wala yu demee noonu kon nee na jël loxoom ndeyjooram sakk ca gémmiñam maanaam bu dee ci julli la ak bu dee ci julli rek sax ñoo ca yam maanaam ki nga xam ne moom day belbeli dañuy bëgg mu jël loxoom teg ko ca gémmiñam moo xam ci julli la moo xam du ca julli wala yanfusu mu ne du saña tifli illa fi sawbihi dara ci ab yéreem min xayri ixraaji xuruufin ci dul génne ay araf nee na it koo xam ne dafay julli ba ca biir mu bëgg a tifli nee na danañ ko may mu tifli waaye ci ñaari condition mooy mën naa tifli ci ay yéreem wala bu dee yor na musuwaar mu tifli ca wala bu dee lu mel ne kaala wala musóor yu demee noonu mu tifli ca te it
du am benn araf voilà maanaam bu mu génnee araf xam nga bu doon ci jàkka la fi mu doon duñ ko may muy tefli ci jàkka ji di ko di ko taqal waaw kon moo tax dañ naan ko yow léegi ci sa yére wala sa kaala wala sa musóor wala dee nga am sa musuwaar bu dee yor nga musuwaar wala yu demee noonu ba pare nag du am araf waaw maanaam booy tifli doon a tëf mu am araf waaw mu génnee kàddu déedéet duñ la may mu génnee kàddu ndax bu génnee kàddu rek yow bokk yokk nga tey fi mu toll nii boo ne woon tëf yow tëf boobu yi nga wax noonu bokkul ci julli te yokk nga ko ca waaw moo tax kon danañ la may nga tifli kenn du ne la doo fi tiflee waaye dañ naan la benn araf du ànd ak tifli ka tifli gu sérieux daal ngay def moom waaw ba pare it nag doo sañ a tifli ca julleekaay ba muy taq waaw dangay tifli ci sa yére wala sa mbalaan wala yu demee noonu yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ba beneen yoon insha allah di sant yàlla baax a baax lépp lu ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ci dëng it ci ki ko doon leeral la ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax ñaan sunu borom mu nangul ñu ko defal ñu dégg ak topp defal ñu tawfeex bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu